daayira bi moom xanaa di jaajëfal soxna yi rek dinañ gën a soññu gis nañ taxawaay bi ñëpp a ngi ciy jàpp ñëpp a ngay liggéeyal moom. waa ñooñu li ma leen di wax mooy leen talal loxo rek te ñu ñëw te xam ne lépp ci jaamu yàlla la ndax daayira bi boo fa ñëwee liñ fay jàng lépp daanaka ci diine la weesu nag dafa mel ni danga fay jaamu ci yàlla rek kon maa ngi talal soxna yëpp loxo ñu ñëw ku ko ci man samedi yi boo demul liggéey nga ñëw teewlu. ku ne xam ne dëkk bi moom yor fi njaboot yombut rawatina nga bu ko jàngal sa diine kon boo amee possibilité boo xam ne am na ku toog jël tempsam yëpp jox ko sa xale pour jàngal leen kon dañoo war a jàpp ci indi xale ñu jàng. projet boobu sañ bëgg Bamba projet bu am solo la parce que projet la boo xam ne dañ ne kër lislaam te kër lislaam mu koy taxawal moom yaa ngi liggéeyal yàlla képp ko julli am nga fa tiyaaba kon kër sëñ Tuubaa bi ñuy taxawal nii naan kërum lislaam liñ koy def mooy jaamu yàlla julli jàngale diine kon ñu ngi si lancé appel bépp mbooloo mu jullit fu waaye mën a nekk yépp mu si def sa ñàkk nga def ko ci te xam ne loo fa def dañ koy ful pay la ko dafa mel ni jumaa boo tabax rek nit ñi di ko jullee kon nag loolu képp ku jullit war nga see def sa ñàkk rawatina ñi nekk si dëkk bi fii maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp bu kenn xeeb dara lu waaye mën def ko ci bu la njëriñ ñee tey na dem ba njëriñ fii sët mbirum taalibe la rek waaw taalibe moom dafa am nu mu war a doxee waaw di sant nag bu baax a baax ni sama mbokk taalibe di ñëwee di ñu fekk si fii ñu ànd ak ñoom di liggéeyal Sëñ Tuubaa